عليكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi nga xam ne Ousmane tudd na leen ak ñi nga xam ne sax tudduñu leen waaye ñëpp la ñu jaajëfal mu nekk bis boo xam ne bii comme ni ñu ko waxee rek sang bu tedd boobu nga xam ne yàlla dogal na moom ñoo daan bokk pays bii ak béréb bii yàlla dogal mu jeexal mission am yàlla suñ borom jël ko waaye alhamdulilah bi mu ko jëlee it bàyyee nañu fi loo xam ne lii li yatma ina qalbuna dina dalal na suñu xol ndax bàyyi na fi doom joo xam ne wax dëgg yàlla mën nañoo wax ne rek fi baayam yem moom tàmbalee na fa ñu ngi ñaan yàlla yal na mottali Cheikh Ibrahima Touré ñu ngi koy sant ci li ma wax ci arab askuruhu wa nashkuruhu ñu ngi koy fàttaliku di ko sant ci kaddu ci yërmande suñu borom ak kàttanam ak mën-mënam di ñaan yàlla suñu borom yàlla yéege ko ci yërmandem ji tàbbal ko aljanna ji gën a kawe ci aljanna yi waaye def itam nag ab liggéeyam yëpp mu nekk leer ñeel jaami yàlla yëpp rawatina ak njabootam loolu ñu ngi koy ñaan ci barke borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi mbokki jullit yi ma wax ne Ibrahima Touré mi nga xam ne ñoo daan bokk ak moom pays bii li ko fi daan indi du lenn lu dul yàlla dong mi nga xam ne ab dundab yëpp ci la ko def sukk ci kanam koo xam ne kii yàlla suñ borom moo ko yebal ci jaam ñi comme ni ngeen koy siikaree naan njàmme rasulillah bari na yoo xam ne yi suñu ko déggee dañ koy gàkkal ndax boo demee ci fóode yi dañuy wax ne yónnent moom benn la rek mooy bi yàlla yónnee woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaawam nag ñu ne benn yónnent dootul am wax ja lañ des a dégg nabiyu dafa am rasul am te yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa nabiya baadi benn yónnent maanaam benn nubuwa koo xam ne kii dañ koy sol mu wàcc nga xam ne day toog ñu di ko sol muy wàccee dootul am waaye liñ ko yónni woon mu yónni ko góor yàlla yi loolu mu ngi dox ba léegi loolu mooy rasul bi kon dëgg rek ngeen wax ndax yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al awliyaau warasatul anbiyaa yi yónnent yi maanaam ñi nga xam ne ñooy waaye yàlla yi nga xam ne ñoom seen itte du lenn lu dul yàlla ñoo fi wutu yónnent yi kon sax de mën nañoo wax ne tey Cheikh Ibrahima Touré mii mursal la ku yàlla yónni woon ci jaam yi la ndax da daan jottali yónnent bi nga xam ne moom lañ yónni woon yónnent bi moom lañ joxoon yónnent bi mu doon ko jottali kon moom mu jaddid la te la nga xam ne moom lay beesal mooy la yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon ko mu joxoon ko jaam yi loolu la doon jottali yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am yu bari yoo xam ne yii maanaam wax na ko ci maarifa waaye ñi nga xam ne ay ahlu sharia lañ mënuñu ko dégg wala boog ci beneen déggin lañ koy déggee ndax saxaaba yi nga xam ne muy ñeent yi nga xam ne ñooy xulafaa rashiduuna yi
li ko dalee ci Omar ak Aliyu ak Osmaan ak Aboubacar ñoo ñëpp kenn ku ci nekk daf laa tarbiya ba nga ne jor. moo tax mu waxoon ne day man dey suma ginnaaw ragaluma ngeen bokkaale yàlla li may ragal kay mooy àddina jël leen waaye ragaluma ngeen bokkaale yàlla ndax ñoom boobu xam nañ yàlla ba pare ki xam yàlla mënatu la bokkaale yàlla mu ne kon li ma ragal rek mooy àddina jël leen. te gis nga dem nañ ba nga xam ne nit ñi ci seen jëmmi bopp andi nañ ak farq ci seen biir. loolu tey ci Sénégal gii tey ku ko fi doon détaillé rek mu indi ay inconvénients tooguñ ci dëgg. Sina Omar dafa am ku ñëw di ko laaj ayna Allah mu ne ko man ayyanal ayna laa yusalu an aynihi. benn yëwut ñëw di ko laaj ana yàlla mu ne ko ki amal ana ba ana amagul kenn du ko laaj ana. kon ana yàlla kon ana yàlla amut. loo dàq rek mu dem ci yàlla lépp loo dàq mu dem ci yàlla. ki nga xam ne dafa dem ba màndi ci leeru yàlla su taxawee fëgg dënnam ne maa yàlla ñu ne bokkaale da ndax nit la rek te kooka taxaw di wax ba fëgg ab dënnam jëmm ja la ñuy gis ak kàddu ga la ñuy dégg. su ko defee xel ya nga xam ne dañoo tëju ñooy jàpp ne kii kat mooy wax waaye moom nekkul fa sax bay wax. te ka waral wax ja mooy wax ja. moo tax géewab aarif waxtaanee ca maarifa dafay jafe ca ña nga xam ne seenu dégg soriwut. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne nañ di wax ak nit ñi ca fa seen dégg-dégg toll. su ko defee Ibrahima Touré moomu nga xam ne yàlla suñ borom moo ñu boole woon ak moom nga xam ne dëgg rek moom la doon dox. yàlla rek mooy li nga xam ne moom la doon xeñtu te doon ko xeñal ay jaamam. moo tax waxtu wi nga xamee ne waxtu woo xamee ne bis bi jot na mbooleem luy itteem dina ko dagg bokk ak ñun waxtu wi bokk ak ñun bés bi ba mu jeex. te ay waxam yépp da koy teg ci xaqiiqatu ak alquraanul karim ju leer naññi ñépp di ko dégg. mbokki jullit yi mbokk yi ci yàlla sang bu tedd boobu di Ibrahima Touré ku rafetoon jikko la te jikko yi nga xam ne moom la jikko woon mooy jikkoy xulafaa u raasiduuna yooyu nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarbiya woon bañ àgg ci yàlla àgg ci yàlla àgg boo xam ne kenn ku ci nekk rek day jàppee moroomam comme boppam. wax nañ ci sax ci ay nettali ci ay xissa boolu reer buñ teg benn dogu yàpp nekk ca Omar jël ko jox Aliyu puus ko Aboubacar puus ko Omar ñu di ko puusante ba mu del siwaat ca ci digg kenn ku ci nekk rek moroomam la ko yéene. loolu aarifiina billaahi moo ko xam. su doon kalaasu am ma sekk gi moom boo leen ko joxee ñu ne ko tërëx. kon mbokki jullit yi Ibrahima Touré moomu ñuy waxtaanee nekkoon sang boo xam ne bii ak dundam yëpp mu ngi ko tàmbalee ci keppaaru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ki nga xam ne moo taxawoon ni képp koo xam ne kii tàllal nga jël nga sa maanaam jox nga ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga ci àgg ci yàlla
nga dem jaamu ji yàlla ma jaamu ji yàlla bu ëllëgee yàlla fay la fay ma ndax sama jaamu gi dama ko soxla. Ibrahima Touré moomu moo sukk ci ron njàmme njàmme jox ko baat bii ngeen nga xam ne moom ngeen di dund nga xam ne képp koo xam ne da nga cee sax yow sa àddina ak sa àllaaxira yëpp day defaru parce que liñ jàpp rek ni maanaam mooy ak jaamu yàlla rek comme ni ko ñëpp di waxee julli gi baleen ma julli gi koor gi aj màkka gi natt muuram koor mi ak asaka ji loolu ay ponk la ci diine ji te bëri na ci loo xam ne lii sama classe gi mataluñ ko ndax amuñ paasi màkk sax amuñu mënuñ ko am kon boobu ponk duñ ko matal asaka ñi ko ci mën a joxe ñu néew lañ xam naa ne bu fekkoon ne dañ koy joxe ci gerte ren kenn du ko ci am su ko defee nag la nga xam ne mooy la koy dëgëral bokk na ci baatub laa ilaha illallah mooy raxas sa xol fóot ko ba mu set nga xam ne benn ayib dootu nekk ci sa xel dootu nekk ci sa xol bari na ñoo xam ne tey seen àddina yëpp caaxaan la seen àddina yëpp caaxaan la te sëñ Tuubaa day wax na ne képp koo xam ne kii dangaa caaxaaneeg sag ndaw ba nekk mag ci alkande rek nga jëm li may wax toujours ne boo nekkee ndakaaru gee suma moroom yi bàyyi ba bés yàlla tey bii ña nga fa di tàllal ay loxo di laaj di ñaan am ci ñoo xam ne ñii maa leen mag fuuf foo dajeeg ñoom ci mbedd mi ñu ngi ñaan paas wala ñu ngi ñaan luñ ndékkee yooyu yëpp caaxaane seen àddina rek moo koy waral moo tax mu wax ci Masaalikul Jinaan ne mu wax ci tasawudu sixaar ne yéen ndaw ñi bu leen yittewoo dara lu dul xam-xam nag ba ca gën te gën ca mooy xam-xamu gëm nga xam yàlla ndax njàng mii ngay jàng nii yëpp sa àddina rek lay defar te àddina ak alaaxira ñoo ànd yonent si sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'isu abadan wa amal li aaxirata ka annaka tamutu gaddan defaral sa àddina ba mel ni ku fi du jóg nga defar sa alaaxira ba mel ni kuy dem ëllëg muy ñaar nag bii saahir la bii baatin la saahir bi mooy rafetal sa àddina defar sa àddina foo mën a tëdd noo mën a lekk noo mën a naan waruwaay nangam yooyu yëpp da nga ko fi bàyyi bi ci gën a wér te gën cee wóor mooy laa ilaha illallah mooy xam-xam bi gën a wóor mooy xam-xam bi gën a leer mooy xam-xam bi gën a sell te mooy xam-xam bi gën a wér boobu moom ngay dugal ci sa xol mu sax ci dootu ci jóg ndax yow ci sa jëmmi bopp dootoo am man ab jëlee ko fa loo gis sa moomoo ko da nga ko fa romb benn góor yàlla dafa romb ci suma buntu place wallahi xaw ma woon sax ne ci ahlu njàmme daaru la bokk mu romb sama buntu place gis benn 5000 ci pegg tali bi mu jël ko ñëw nuyu ma sukk nuyu ma fay ko moom xamul sax man tarixa laa bokk ndax fekkul sax ma sol mbaxana damaa toog rek sol suma seen si tàngaay wi mu nuyu ma sukk jox ma ñaari loxo sujjóot mu ne ma saa baay lii dee fee laa ko jëlee ci pegg yoon mi fee laa ko jëlee mu bëggoon nga téye ko saa yu fi borom laa jaaree te laaj ko nga joxal ma ko ma ne ko jërëjëf ma jël ko teg mu jóg dem yoonam wute naa ki ñëw fekk ma jël sama téléphone yii adapté ko ci MP bi muy sikar mu ñëw ne doo ngeen ñaare yóbbu xam nga ne kooku dey du aarifina billahi su doon ab aarif la bu ñëwee day daanu jël wala mu toog di déglu ba mu jeex mu dem yoonam
am na ñu ko fay def damay teg bandu alquran ñu ñëw toog di ko déglu band bi dee neex na kooku foofu la xaalam ci yàlla toll. kii dafay ñëw fekk ma teg bandu zikar waa Kër Baye Niass mu toog déglu ba xolam sedd mu jóg dem. kii day ñëw fekk ma teg sikaru laa bii nga xam ne mooy aslu bi nga xam ne mooy sikaru njàmme ba ca cosaan ma fonk ko lool bëgg ko lool. ma teg ko di ko déglu da ngay gis benn góor yàlla day waaxu ñëw toog sukk déglu ko ba mu jeex mu yëkkati àddee jox ma dem. ñoo ñooy aarifiina billaahi aarifiina billaahi amul soxla ci alali jàmbur. lu mel noonu nag moom la góor gi xañtu woon ci yàlla ba am ko wëlbateku di ko jox ay jaam yooyu itam ñi nga xam ne ñoom la ko jox kenn ku ci nekk rek yaa ngi koy tàllal sa morom muy dem rek. gis nga loolu soo amoon caaxaan yi day daal di jeex ci àddina bi ku noon rayante bi ak agression bi lépp day jeex ci àddina parce que alali àddina rek lañ def ne mooy alal mooy dund te loolu du dund day jeex dañ ko fi bàyyi. kollun lépp dañ koy miiras te saare ko fii ma toog di wax nii mboolem lu ma mas a am danañ toog jëmmi bés ñëpp te saare ko ñuy toog di nettali samay wax ak samay jëf te kenn ku nekk nag kulla man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram léppay tasaaroo jeex ak lu waay mën a am waaye la ngay mën a yóbbu rek fexeel ba yóbbu baatub laa ilaha illallah. sang bu tedd bii de tey ku dem ba fa mu tëdd tey da nga xam ne liggéeyal yàlla rek a am solo. jafe na lool nit ku mel noonu di dund ci dëkk ba yàlla may ko lim ko may mu faatu ñu jël ko yóbbu ko ci àll ba suuli ko mu ngi ca digg dëkk ba moo ko liggéey. ñun ñi nga xam ne liggéeyu loolu alal rek la ñuy wut ak di daw di kër kër yi buñ dee fee la ñuy yóbbu ca mbooloo fee ñuy yóbbu gaa yi fa la ñuy yóbbu. moom nag liggéey na ba am li mu war a am ci yàlla mu wëlbatiku nag wëccee ko doomam. ñu di ko sant bu baax di ñaan yàlla itam yàlla defal ko tawfiix ci yéen bi nga xam ne waay juróom bàyyee na ko te jaami yàlla yi ci jëmmi boppam di ko xoolee waajur woowu ci yàlla. bokk na ci ñi nga xam ne ñi dañuy dundal guddi yi te am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax imaamul Husayri imaamul Husayri dafa wax ne yàlla dafa wax ne inni la ahum bi ahli al ard azaban fa ida nasartu ahmar al masajida wal ubuda al layli saraftumul azaba sarfan. kon moom yàlla boole woon na ko ci ñooñu nga xam ne dañ daan dundal guddi yi di ko dundal ci yàlla yu wax ci yàlla rek ay waxam du dara lu dul ci yàlla fu mu toll kurusam gi fu mu noppit mu ngi ci baatub laa ilaha illallah. kon moom ci yàlla lu dund ba dee ci yàlla moo tax yàlla borom xam-xam boobu di wax ne bu fekkonte ni duut ñi nga xam ne dañuy màggal guddi yi ak ñi nga xam ne dañuy taxawal jàkka yi buñ ne taxawal jàkka yi lañ cay déggee ñun ci suñ njëmmi bopp du dem tabax ko rek dem sa yoon waaye dañ fay dem di ko dundal ci tudd yàlla. mel ni ki suñu mbokki tijaan yi nga xam ne jamono buñ jullee fajar yaa ngi dégg ñu ngay wasifa di tudd laa ilaha illallah ba jant fenk ñu tasaaroo dem. yàlla rus na ñooñu ba tax na mbugal mi nga xam ne moom la waroon a wàccee ci kaw suuf mu ne bu xoolee ñooñu rek daal di rus bàyyi. mu teg ci ñan mu teg ci ñi nga xam ne dañuy nàmp mu ne bu fekkoonte ni doonut ñi nga xam ne dañuy nàmp xale yu ndaw yi nga xam ne dañuy nàmp nga xam ne seen yoon nekkut ci mbugalam yàlla nekkut ci def lu baax ak def lu bon ndax ca xaal bañ tollu aalam bañ nekk ñoom lay seen ite rek ak lay seen jaamu yàlla rek mooy lekk ak naan ak tëdd nelaw loolu la leen yàlla sédd. law atfaahu rudda wa suyoo ruka
wal bahaa'ima ruta la sababtan aleykumul azaba sabban mu ne su fekkoon ne doonut ñi nga xam ne dañuy nàmp ak ñi nga xam ne ay góor yàlla lañ yoo xam ne yii seeni guddi yëpp dañ koy sàbbalee yàlla ak ñi nga xam ne mbaam yi xar yi nag yi nga xam ne ñoom seen yoon nekkul ci ak jaamu yàlla ak nit ak jëfi nit ñu bon ñi mu ne loolu su fekkoonte ne yàlla xoolul loolu konoon ba tey wàccee na mbugal ci kaw jaami yàlla yi comme nam ko wàccee woon ci xeet wa ñu jiitu woon ndax li ñuy dund daraa ci baaxut bët bu set nga dégg lu gën a bon ci àddina bi fii ci Sénégal gii li fii am bu fekkente ne dañ ne ay jullit lañ wallahi suñu jullit des na fekk ku nekk ci dara di ca yëngatu nga fexe ba yàqal ko mu dem di torox yow ngay ree nga am lu baax gis sa mbokk moo xam ne mu ngay sonn nga di ko dundee te di ko ree bokkul ci lu baax nga gis sa mbokk mu feebar nga yor sa xaalis war koo mën a faj war koo mën a dimbale nga naan day caaxaan wala day def nangam ak nangam ak nangam ba dara gaar ko nga jël sa xaalis di ko dundee ak di wax ci moom wax yu ñaaw say julli say koor say mbooleem say farata yàlla soxlawut ko ndax inna allaha laa yuhibbu kaydal xaa'iniin yàlla soxlawul jëfi koo xam ne kii maanaam ku iñaan la ku bon ndax yàlla tayyibun yuhibbu tayyib yàlla ku sell la te lu sell rek la bëgg kon mbokk moomu nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee di sang Cheikh Ibrahima Touré yàlla jaarale ko ci ñaari wayjur yu baax soxna Aminatu ak soxna Omar gis nga yàlla buy tànn aka mun a tànn moo tax yéen soxna yii fexe leen ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jaamu yàlla gannaaw bu ngeen gindee ko ci yàlla ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax a baax ndax kat suñ xoolee kii nga xam ne moom ñoo daan bokk toog fii li mu liggéey ci pays bii ba wëlbateku yàlla jox ko leer gu mel nii te yaakaar naa ne lii ma leen di wax buñ demee ba yegg ca da ngeen xam ne maanaam man damay waxantu rek dëgg ga moom moo ko yor te da ngeen ci xam dara mboolem ku fi toog ci sang yi ci suma ginnaaw billahi wallahi tàllaahi lépp luy xam-xam boo xam ne bii xam yàlla la mu ngi fees dell ci ñoom moo tax kenn ci ñoom amul dara loo xam ne nii dana diis ci ñoom wala dana métti ci ñoom wala dana naqari ci ñoom xoolal fi ñu bàyyeekoo rek ni mu soree te lii moo leen ko jaral te kenn ku ciy ñëw danga naan man lépp man maa koy def sëñ Modou mii nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ba Ndiba at mu jot yàlla dimbale ko mu teew si fii te xam naa ne da ngeen déglu ay kàddam insha allahu taala te bu waxee da ngeen xam ne góor yàlla wax na Cheikh Modou Mbaye mii ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant ndax wax dëgg yàlla dimbale ngeen ma ndax ni ngeen ma dimbalee mooy mbir mii bi mu daanoo ci samay loxo ñi mu ma ko génnee ci sama biir kër laa ko yemale woon ñu di ko def par samedi ñu bokk ci nekk ci cadet yi ñu dem ba mu yàgg ñu nekk ci mag ñu dem ba mu yàgg ñu boole ñu sax ba ci président yi waaye jamono bi nga xamee ne yàlla dugal na ñu tàllal suñu loxo ñu teg baat bi ci suñu loxo la xeebeel dugg lu ne ma di ko dégg waaye ma muñ ko rek ndax xam naa góor yàlla yi fi jaar yëpp niñ ko amee ndax Baay taxaw na ne masaqooni jildi jihaaran axrajooni min makkaani doona san bin xayra at nii hubutaaha fii jinaani kon kooku nga xam ne tey moom la pays bi nekk fii ëpp doole gi yëpp topp tey ci kawam ba topp tey ci ay sëtam ségam moom moo jaar foofu
dóor ko xotti mbubam xar ñoom moom dem na sax ba nga xam ne réccu na sax bayit boobu lu mu ko bindee woon waaye xaal moo ko def loo génn ziyaare ji dox lu sori ñibbisi jël sariatu ak aqiqatu boole ñu xeeb ko ba muy julli jël loxoom taf ci dënn ñu ne day diingat baayam ndax baayam da daan yor ay loxo taxaw na ne képp koo xam ne ni gis nga ni bi yónnent bi julli yor na ay loxoom ma jox la samay téere yëpp kenn du ko ci weddi dox nag xam na wax na ñeneen ñi ci des ñëpp nag kenn ku ci nekk rek góor yàlla gu ci nekk rek yàlla ñenkewal na la xam yàlla nga ñeme koo wane ak nga ñàkk ko ñeme wane moom nag dafa wàkkeeru woon taxaw wane ko moo tax mu amoon ca fitna man nag ba ma demee ba nga xam ne fi mu ne nii fitna ji àttanuma ko dama ne ko yeewu wu ci gune yi rek bàyyi leen ko ñu di ko doxal ba jëmmi tey ma nekk ci seen suuf nag te di leen orienté bu baax a baax ndax am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii ci seen dund ci yàlla dundatuñ sariya xaqiqa bi rek la ñuy dund mun a dag de mën ngaa boole ñaar yëpp ndax sëñ Tuubaa nee na képp ku boole ñaar yëpp mat nga ku mat ngay doon soo jëlee benn bi bàyyi benn bi nag da ngay manqué ci nit ñi moo waral fi mu nekk nii tey njaboot gi ma am nga xam ne fi mu nekk nii dañoo bokk ci waa kër Cheikh Moussa Diagne sang nga xam ne moom sariya moom da koo xotti sànni ndax lam ci gis moo tax mu sànni ko julli yu tegewul ci yoon jàkka yu ñuy xeexoo jàkka yu ñuy xëccoo mu wëcci ko fa dem moom dem sax ci baatu laa ilaha illallah képp ku yaakaar ne nag bu dee safara la jëm naagu nga ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne képp koo xam ne kii baatu laa ilaha illallah deeaale nga ko sa kër àjjana la mu waxaat ne lépp lu nit di tudd ci aw làmmeñ mbaa nit di ko def baatu laa ilaha illallah moo ci gën mu wax ne mbooleem yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ba ci moom mi nga xam ne moo mujj de woote lépp luñ daan woote baatub laa ilaha illallah la moom ci jëmmi boppam bi ñëwee baatub laa ilaha illallah lañ ko jox mu wëlbate ko tëral shariatul islamiya ngir nit ñi mën cee jaar jàll am jàmm jàkka ya ñuy dajee xamante la jàkka ya ñuy dajee saafuwante la jàkka ya ñuy dajee rukon sujjóot fàttaleku yàlla boo taxawee xam nga taxawaay ba boo rukoyee xam nga rukon ba boo sujjóotee xam nga sujjóot ba booy taayee xam nga taaye ba boo sëlmaloo génn nga ci péeyu illaahi yaa nga ci péeyu naasu nga joxanteeg nit ñi loxo jàmmanteeg ñoom waaye boo génnee yaa ngay xool na nit ka di jullee boo génnee yaa ngay wax na nit ka di jullee wala boo génnee yaa ngay wax boo demee ca fee may jullee ni laata ma fa nekkat ilimaan lu nekk sànni nañ ma ko lu nekk wax nañ ma ko billahi lazi laa ilaha illa hu ab jabraankat la ak njabar la ibaadu rahmaan yi di ma xeex su ma duggee ci jàkka ji di julli su may jiitee ñu jóg génn dem bu ma duggee ci jàkka ji bu may jiite ñu génn dem su ma jullee ba pare ñu ñëw julli ñu laaj ma ko ma ne leen dem leen laaj leen lu tax bañ demee ñu ne man ab njabraankat laa kañ yebaloon kañ demoon ci moom wax ko ma julli ba pare génn dem ci moom laa ma ne ko nde dama bëggoon ñu waxtaan mu ne ma bismillah ma toog ma ne ko man damaa dégg ne su may julli yéen da ngeen di génn dem xam nga kii julli moom man ta xam li ci ginnaaw waaye dégg rek laa ci am nag ñu ñëw wax ma ko ma yebaloon fi ay nit ñu ñëw ñu ne man ab njabraankat laa mu ne ma ne leen léegi lu ma leen ma sa njabar loolu laa leen di laaj lu ma leen ma sa jabar ñu ne waaw yow da ngay def ay lasaraat da ngay def ay ñaan da ngay def ay lii ma ne ko jàllo mu ne ma ne ko yow xanaa da ngaa fàtte mu ne ma ne ko jàllo sa yaay dañ ko jëlee hôpital andi ko ci kër ga nga ñëw ci suma place fekk ma fa ne ma suma yaay de moo tawat léegi sama benn xarit Diallo Ibrahima Diallo yebal ma ci yow ne naa ñëw nga am loo ko may pour daal ma dem pour defal ko ma ne ko ci lu mel naka mu ne ma loolu daal la ma wax rek dafa ma fi suma mag la sama yaay dafa sonn lool ma ne ko lu koy métti mu ne ma suma yaay daal problème bu biir la am ma ne ko biir bi dafa néewi dafa gonflé mu ne ma waaw ma ne ko docteur yi lan lañ la wax mu ne ma waxuñ ma dara ma ne ko sa yaay jooju mu ne ma ne ko nañ ko ñaanal nga dem bu ko jéem a jox dara
gis nga biir bu néew yi mu ne ma ne ko cancer du foie da koy def cancer du foie day def loolu ma ne ko est-ce que bët yi jaune mu ne ma ankay ma ne ko day wàcc mu ne ma lu mu lekk da koy wàcc ma ne ko foie ba la billaahi wal kitaab ma ne ko foie bi la am naa ci doom yu ci dee am naa ci baay ju ci dee bëri naa ci ñu bëri bi ma ñëwee fii léegi ñu jaar fi di ko jàmbat ci faatu lañ mujj bu ci jéem a def dara demal nga lu ko neex rek nga defal ko ma jël benn butéel jàng ci Faatiha ñaanal ko ci jox ko fi muy génn ci biti fi la ko Ibrahima Diallo woo téléphone mu wuyu ba mu sànni butéel bi daw dem ma ne ko yow man xamee woo ma dara lu bon ba nga ñëwee dama laa digal lu baax nga def ma ñaan yàlla dogal na sa yaayu fat na jël ko su ma doon keneen koo xam ne kii maanaam ci yooyu lay dox damay lekk sa xaalis te xam naa ne bi nga laata ñëwal ci man yaakaar naa jaar nga fu bari mu ne waaw mu ne ñooñu tey ku ma ci waxut jiiteel du jiite barke salaatu ala nabi ku ma ci waxut jiiteel doo jiite su ma ñëwee dañuy taxaw ba ma dugg ñëw maay tànn kenn ko ñu su ma ko defaan bu njëkk sax ñëpp di coow ne lu tax ma di leen jiital ma ne leen nañ leen julli ba pare tasaaroo dem bañ naa ko ba su ma jullee damay toog def bayaan ak ñoom kenn ku ci nekk may wax ak yow ca na ngay déggee pour ñëpp am léegi nag ñëpp am nañ dal ñëpp am nañ jàmm bi may ñëw fii dañ ne ma ajjuma ñaan nañ la ngir yàlla ak yonent bi ajjuma bii ñëw mooy premier ajjuma ci 2025 bi ñaan nañ la nga ñëw jiite ko barke alquranu karim billaahi laa ilaaha illaa huwa ma ne leen su may sant laa jëm saa yu jeexee bu ma yàlla indee rek ma continuer ak yéen aarifiina billaahi dafa noppalu bu yàlla tàbbee ci sa xol ba nga jeex ci tàkk yenn yi yëpp yàlla daf la ciy musal kon nag ñu ngi xaabaabal nañ sax waaye dara waralul ko rek lu dul jamono boo xamee ne tàbbi nga ci baat boobu rek boo ciy dund buñ la arrêté wul sax doo taxaw kon ñu ngi ñaanal sang bu tedd boobu di Cheikh Ibrahima Touré yal na ko yàlla defal ak leeram mu tàbbi ci mboolem xoli jaam yi yëpp ba ñu di ko dund ba nga xam ne dootuñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin ndax kat baatub laa ilaha illallah bii tàllal na ko ci jaami yàlla yi fu nekk luuma yi da daan taxaw fu ne ñu fa wax ba ñu ne dafa ñu naan dafa dof fu mu taxaw di wax bu yàggee ñu ne dafa dof romb ko fa wéy waaye ña ko fa doon romb di wéy gannaaw gi ñoo ñëwaat tàllal ay loxo sukk ci ronam ndax xam nañ ne lam yoroon mooy dëgg kon nag ñu ngi sant ak njabootam bu baax surtout alhaji mi nga xam ne moom la yàlla dogal tey ñu teg ko fa ñu ngi ñaan yàlla suñ borom woyofal yen bi fa nga xam ne fa la bëggoon ab liggéeyam yegg yaa ngi ko fa tàmbalee yal na nga ko àggali yal na nga ko mottali ci darajaayu alquranu karim ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Moussa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim